ci baaxam moom yonent bi ak jikko yi yàlla def ci moom pour seete ko boppam moo taxoon àggoon na ci bër Abubakar ibnu Qayyimil Jawziya ci téere boobu mu bindee ci wàllu meskin wax na ni yërmande yonent bi dem na ci ba dafa daan digal borom kër yi ñam yi gën ci ñoom ngir bañ ñu lekk lu leen di lor dana wax ne bu mbóoy ñëwee di leen wattoo may mag ñi graisse ak yàpp déggoowul ak mbóoyu daan na wax ne bu mbóoyu ñëwee di leen may mag ñi lu am ndox maanaam diggante yomb yi leeg jombas yi leeg ala jëmat bu yónni ma leeral ko de ndax nit ñi de dañoo fanatique ba bu ñu ko déggee dañuy defe ni jombas bu tàng nga wax te mu ni ma jombas bu tàng desu ko lekk xanaa dëgg jombas bu sedd la yonent bi waxoon waaw lu yéeme la affaire lekk yim ci daan wax moo tax réew sax ñu bëgg boo ca demee te mosuloo fa dem lekk ya fa am nga di ko laajte bala cee benn diis ci yow loolu lu ñu digle la